أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu ci seen émission bi ñu tudde kàddu daara ji tey ji ñu amal ko nag fii nga xam ne moo di ci sunu site bi ñuy wax Waarwi TV ñu leen koy amalee ci dëkk bi ak jàngalekatu alxuraan yi tey ji nag ñu dikk fii nga xam ne moo di kër Sëñ Ñaan Jóob fekk fi kenn ci jàngalekatu alxuraan yi sëñ daara yi mu Sëriñ Jiiri Jóob di jàngalekatu alxuraan bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci alxuraan mu doon ci jàmbaare tamit doon ci koo xamante ni wax dëgg yàlla liggéeyam bépp ci la ko jëmale ñu koy nuyu nag di ko siyaare di nuyu mboolem waa dëkk bi ak waa kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tamit ci kër Sëñ Ñaan Jóob gi di leen siyaare bu baax a baax di jël siyaar bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Khadir mu jot lil na ko di nuyu ndonga daara yi nga xam ne ñoom it ñoom leen fekk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji muy xam ngeen ne daara ñëpp a ciy jàpp ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi yëpp sax ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax Sëñ Abdou Khadir ñu bàyyi la nga nuyoo ñu daal di tàmbali liggéey bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki julli yu tedd yi bokki taalib yi nga xam ne ñi topp ci site bi nga xam ne ñooñu seet si tey jii fu ñu mën a nekk rek ñu leen di nuyu di leen ziyaara di la nuyu baax Sëriñ Saalihu di am mbégte bu baax a baax ci teew ngeen teew ci barab bi nga xam ne mooy mahadul manahilu saafiya nga xam ne ni ñu ko waxee rek jàngale alquran ak yare mooy li ko tax a jóg ñu am mbégte bu baax nag ci seet si ngeen ñu seet di leen dalal jàmm bu baax a baax di nuyu Sëriñ Basiir mi ngeen àndal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jéego yi nga xam ne moo leen tax a jóg yàlla na dëppoo ngërëmu sëriñ bi waaye nuyoo boobu nga xam ne yaa ngi koy jotali lu ci mboolem kilifa yi ne ci kër Sëñ Ñaan Jóob it daañu la ko jotali ñëpp incha allahu taala di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ba li ñu yéene ci waxtaan wi ñu defee ko nañ ko yéene te lépp ànd ak njariñ ak Sëñ Tuubaa. barakallahu jërëjëf mbokk yi kon kooku mooy sunu gan moom lañ fas yéene àndal ci jataay bi sëñ Jiiri ñu daal di tàmbale waxtaan wi incha allahu rabbi daara ak ay jafe-jafeem daara ak organisation daara ak société bi daara ak jullit yi daara ak sëñ daara bi waaye daara ak dongay daara yi ñoo seq daara ñu tàmbalil nu rek yëkkatil nu tuuti ay ayat alquran ñu dégg ko bu ko defee ñu barke loo ko ci jàpp ci liggéey bi incha allah rabbi soog a dugg ci biir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور صدق الله العظيم. jërëjëf barakallahu jërëjëf sëñ Jili ñu dikk ci daara ji ay alxuraan bi sunu wala alxuraan sunu borom di waxtaan ubbee ko inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la'aafisuun ay boobu nu ngeen ko déggee yéen. jërëjëf Sëriñ Saalihu ci laaj bu am solo boobu aaya bi sunu borom tabaaraka wa taala di wax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun mel na ne déggin bi moom yaatu na ci ñi ko dégg nii may bëgg a wax te mooy yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nee na ñoo wàcc alxuraan te ñoo koy wattu mu mel ne nag sunu borom tabaaraka wa taala ba ne ñoo wàcc alxuraan ñoo koy wattu ku ne xam na ne wattu yàlla it day am sabab yu mu koy jaarale sabab yu mu koy jaarale nag mooy ñi nga xam ne ñoo koy mokkal ci seen i dënn waaye itam di ko jëfe ci seen i cër loolu mooy liy saxal alxuraan kon li feeg mbooloo ngi taxaw di wattu alxuraan ci seen i dënn waaye di ko jëfe wattu googu suñu borom tabaaraka wa taala waxoon dañuy yëg ne wattu googu mi ngi am te loolu ma wéy di am ndax ginnaaw suñu borom nee na moo koy wattu rek faaw du mën a ñàkk mbooloo moo xam ne ñooy taxaw ci mokkal gi ak dégg gi ak jëfe gi itam waaw dégg ma daal jàpp naa ne mooy yi nga xam ne moom laa ci am te bari nañu ko déggee noonu kon jàpp naa ne mboolem alxuraan ñi nga xam ne ñoo ci yëngu rek ci ñuy wat alxuraan lañ dugg ñoom daal du suñu borom mooy nekk ko xam day wattu téere bi noonu rek waaye il faut mu sabab ko wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam Jibril jottali ko
saxaaba yi mokkal ko tasaare ko ci àdduna bi ay xale yu ndaw léegi di ko mokkal xale yu toll ci ay fukki at juróom-ñeenti at ak nangam loolu ci kiimaanu wattu gi la ñooñu ko mottal lépp dañuy dellusiwaat ci beneen aaya alquran loolu lépp dañ ciy gis rek suñu borom ñu mu fonk alquran ak dañ ci wax rahman allama alquran lu aaya boobu lu muy tekki waaw xam nga suñu borom tabaaraka wa taala ci waxam moo xamle alquran waaw arrahman mu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom moo xamle alquran ndax alquran ci wax suñu borom tabaaraka wa taala la comme ni ñu ko waxee ci yonent bi alayhi salaam maanaam ñun ñoo lay wàcc alquran ñoo la koy sa ba nga dégg ko ba dootoo ko fàtte kon bu ne ñun ñoo wàcc alquran wëlbati ko ñooy xamle alquran loolu day wane ne alquran fa mu bàyyi ko moom ci yàlla la maanaam du wax yonent bi alayhi salaam comme ni ko yéefar daan wax naan moo ko fent daa am ko dicté mu koy wax déedéet loolu yëpp amul alquran ci yàlla la wàccee moo ko xamal yonent bi alayhi salaam ay waxam la itam dégg woo ci tamit ne suñu borom mooy jàngale ab sëñ daara buy jàngale la dëgg la moo ko jàngal yonente bi xamal waaye nag li ci doonaat kiimaan te lu bari ñu bari ko ci mooy rahman jim ci indi kon jàngalekat bi war naa doon koo bari yërmande dëgg la bari yërmande léegi nag yooyu ci la ñuy duggee sëñ jiri ku bëggoon a xam fan la jànge alquran ba doon ab sëñ daara ak fan lañ ko jaarale bu mu mën a jàngale lan lay wax waaw loolu laaj bu am solo la ndax ñun alquran ñu ngi ko jàng ci sëñ Cheikh Mbackeem sëñ Abdul Xaadir maanaam sëñ Abdul Xaadir la ñu tudde jox ñu ko mu boole ñoo doomam ji ñu wax sëñ Cheikh moom sëñ Abdul Xaadir sëñ Cheikh moom nag moo ñu dalal alxuraan jàngal ñu ko ginnaaw bi boole ñoo jarbaatam ñu wax sëñ Cheikh Abdou moom Daaru Salaam di doomi sëñ Amdi ak soxna May mën nañ ne ci moom la jàng alxuraan ba miin ko ginnaaw bi am na ku ñu wax sëñ Mahmoudan Gueye moom moo ñu àggaleel alxuraan ci daara sëñ Cheikh nag génn ñu ko lépp fa lañ ko jànge fa lañ ko wattoo bind ko fa itam ginnaaw bi it fa lañ jàngale ndax sëñ bi ci boppam moo taamoon ñu doon ab jàngalekat sëñ Cheikh am sëñ Abdou Khadir nga xam ne sëñ Mahmoudan Gueye mi ma la wax moom sëñ Cheikh moo ko joxoon ndigal ci mu tàggat ñu jàngale waaw niñ ko baaxoo rek boo jàngee ba miin ñu boole naa ko ay gone nga leen di teg ci yoon ñu lay jubbanti waxtu nekk itam naan la nii la du nii la ba nga miin ko ba mujj naa yor daaram jooju itam lu toll juróomi at yoo xam ne fa laa jànge ba wëlbati ko yor daara ja seere ko juróomi at yoo xam ne maa ko yor di fa jàngale kon jàpp naa ne moom fi ñu ci war a jaar fa rek jàpp nañ ne jaaral nañ ñu fa waaw jaarale nañ la fa ku doon wax sëñ Jili nan la tàggatoo ba doon ab jàngalekat day duggaat foofu rek wala amaan na yeneen béréb yu mu fi génnaat waaw xam naa bu fekkee ne jàngale alxuraan moom mel na ni foofa laa jàpp ne fa laa ko jàngee man ko ndax ni ma la ko waxee bu fekkee barab da nga faa jàngee dama dem ba yor barab ba lu mat juróomi at yoo xam ne loxo barab ba lépp sa loxo la nekk jàpp naa ne moom bu fekkoon ne moo la ñu doon jàngal mokkut mën naa duñ ko yor wala buñ ko yoree diir bu tol noonu te jàpp naa ne itam diir biñ ko yor bépp it sëñ bi mosu ci am lu ko naqari kon jàpp naa ne foofu moom fa lañ jàngee wàllu jàngale alxuraan xëy na ginnaaw bi expérience bi nga moom yaa ngi ko amee ci yàgg gi alxuraan loo ci gën a yàgg di ci gën a am expérience ndax ginnaaw ma fa jógee jaar naa ci yeneen daara joo xam ne jàngale naa fa lu jógee fukki at comme bu fekkee ne jàngale naa fee juróomi at jàngale fa fukki at day mel ni ko fukki at ak juróom yaa ngi ko ci bëgg a def expérience bu ne ci nga koy dolli ko moom ndax yàgg gi ngi yàgg danoo gis fii bu dee jàngalekati tubaab yi danañ jàng tubaab ba noppi jànge fii génn dem bitiw réew jàng fa waaye bu noppee dañ leen di defalaat formation pour tàggal leen ci jàng te teewut jaar nañ ci béréb yu nekk fu nekk jaar nañ te teewut dañ leen defaat loolu indiwut échec gi ngay dégg ci nu baal ma ci baat bi bu fekkee yaruwul échec gi nga xam ne suñ daara yi ñu ngi koy def toujours yaa ngi dégg ay problème yoo xam ne ñu ngi am ci daara yi di dóor bay làggal di dóor bay def nangam di def kii ñàkk a jaar ci échec loolu rek doy na li ngeen wax nii rek doy na ndax ku nekk nan la formé rek daanaka noonu moom ngay jàpp ne mooy ni gën dëgg la waaw dëgg la waaw loolu moo xam nga mbir mu nekk moom tàggat mënu caa ñàkk formation moom day lu baax ndax ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci barab ni ma la ko waxee bu ñu nee ki ñu doon jàngal ko ni ñuy jàngalee mel na ni kooku sëmput barab bu muy formé ay nit waaye nag xam-xam ba ne ca moom lay def ci ñun dëgg la nag ko daa am koo xam ne moom daa samp barab di formé am koo xam ne yàlla da koo dimbali mu yàgg a jàngale xam yoon wi am ci ay résultats yu wóor wëlbati ko nag ñam jàngal mu teg leen ci yoon nii ngeen di jàngale ñooñu buñ toppee la mu leen wax mën nañu am formation bu yem ak ña nga xam ne dañoo dem defi formation wala bu ko gën ndax formation autour la nit ki mën naa bañ ubbi fu muy formé aw nit te mën a jàngale ba di ko mën a jàngale ba mën a war nu ñuy jàngalee teewul nag jaar ci formation moom day lu baax ndax nit ki bu fekkee dafa xëy rek na day jàngale te surtout ki nga xam ne moom dafa jaar ci daara mën naa am jàng na ba wattu amaana sa wattuwut waaye daa dem ba yàgg daara ja neexatu ko mu bàyyee dem defi leen ba yàgg xelam nekkaat jàngale wala mu jàpp ne moo fa sës ku mel noonu ñaari su dikkee rek jafe-jafe yu bari mën na jaar ci moom waaye jàpp naa ne fii ma la waxoon ku fi jaar te mooy ki la doon jàngal dafa noppi ci yow ne la yow mën ngaa jàngale jàpp naa ne kooku moom fu mu demee bu jàngalee njàngal na tegu ci yoon ndax ka lay jàngale dafa doon kuñ jàngale yar ko teg ko ci yoon ndax ni ma la ko suñu Cheikh mii suñ soxee boo ko tàggat jàngale te suñ soxee bu ku ne xam ne suñ Tuubaa ko jàngal suñ soxee bu suñ Tuubaa moo ko jël teral ko ne dama bëgg nga nekk ab jàngalekat te suñ Tuubaa ku ne xam ne lam def ca moom da koo yendoo soo ba ngoon
am yu mu ko berndeel ba noppi ne ko dama bëgg nga nekk jàngale alxuraan ku ne xam ne sëñ sooy mbooloo mi jàngal sëñ Cheikh mii daa bokk sëñ sooy bu tànnoon ne leen dama bëgg ngeen nekk ay jàngalekat man mii sëñ Cheikh ma tànn ne daa bëgg nga nekk jàngalekat kon man jàpp naa ne daa am fu ma jaar ba agsi waaw. bi nga dalee jàngale léegi ñaata nit ñoo mokkal ci sa loxo. xam naa loolu moom bu ma ko bëggoon wax xayma dana jafe ndax waaw loolu mu amatu lu may werante moom ndax daal sëñ Cheikh Dieng nga xam ne fa laa nekkoon nga xam ne mën naa ne l'an 2000 moom laa tàmbalee jàngale man l'an 2000 laa tàmbalee jàngale l'an 2000 léegi ñaar fukki at la ñaar fukki at nag yaakaar naa ku ko jàngale bu fekkee njàngale baax na lu mu néew noo ñaar fukki dana mokkal ci yow lu mu néew na laax loolu mooy li gën a néew ndax maa xayma rek at mu ne xanaa kenn war na caa mokkal ndax bu fekkee da ngay door tàmbali moom da nga am ñaari at ñett ba ñeent booy mokkal juróom ngay mokkal ndoo bu fekkee njàng ma am na tege na ci yoon waaye ñi nga xam ne ñoo jaar sama la wattu alxuraan moom mbooloo lañ mu baree bari am na nag ay kuréel yu wuute am na koo xam ne nga koo fekk mu tàmbali ba wàcc am koo xam daa xaaja am koo xam ne yaa ko dalal xëy na ña nga dalal moom boo leen di xool mën nañoo toll ci fukki nit jàpp fukki nit ak ñaar jàpp ñett waaye mbooloo mi jaar sa loxo nii rek wattu alxuraan nga xam ne buñu doon wax fu ñu wattu alxuraan nañ naan ci yow ñooñu moom mbooloo ma mënu ma ko xayma sëñ Saliou ndax li ma ko xamal it mooy dañuy ñëw ci man ma xamoon naa toog fii di limal bañ la mbooloo sàngam si man dañoo toog du ko jar. fii ñu la fekk sa daara ji daara internat la wala daara jàng ñi waaw daara internat la waaye bu ñu ne internat xam nga am na ci ko xam ne mën nay jàng di wàcc sax moom ndax ñun bu ñu ne internat baat bi ñaar li ñu jublu rek mooy ki nga xam daa toog jàng yelwaani wut loolu lañ gën a miin donte baat bi li muy tekk rek ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafay nekk dimul fenn waaye nag teewul am na externat mooy ñoo xam ne dañuy jàng di wàcc waaye daal bu fekkee baatu internat niñ ko xam baax waxee ñun mooy ñi fi nekk yelwaani wuñ fi lañ féete seen dund ak seen yëpp fi la nekk bu ko def ñu leen di jàngal waaw léegi ñu ñëw sëñ Jili jàngale alxuraan gis nañ xale yi nekk ci internat yi dañuy jàng ba mokkal bi daanaka ba sori ndax yéen du ngeen bind kaamil du ngeen bind daanaka internat yi ñu ciy bind bëriwul foofu fii am na fa wala déet leenu ci seetlu mooy xale bi mën naa jàng ba mokkal alxuraan te du fer ijji safar lu tax loolu pédagogie fer ijji dafa mel ni dafa jafe de ak yéen loolu di nga koy gis de yaakaar naa doo doone lu ma gisul la wala lu ma gis dëgg la waaw xale bu mokkal alxuraan ba noppi ferut ijji dëgg la njàngam xaw ma lan lañ koy njàngam ko xam naa man moom ijji daa bokk ci li ma gën a fonk ijji moom daa bokk ci li ma jiital yaakaar naa gone yi toog di ma dégg xam nañ ni ma ijji ñore maanaam toujours dama leen ko wax ñoom ñi may jàppale ci liggéey bi gone bu mu ñëw mukk nga waxal ko na ñëw ijjil ko boppam lu mu ci xamul nga wax ma ko man noonu laay jàngalee waaye jàng ni ba mu wattu alxuraan la te firul ijji moom man moo wax dëgg yàlla rafet lu ma ko waaw ndax it mën naa am nag njàng ma gaaw nga ciy jublu ak xëy na yéen waaye gën lu ma ko dal man noonu wax ne waa internat yi dañoo ko gën a mën a kii ñoom seenam njàng daal gaaw na waaye njàng mi mokkal gi day rëcci day gaaw a rëcci ba noppi daanaka fer ijji gi du kii noonu waaw xam naa li may dolli foofu itam mooy internat mbir mi day am baat ak aw tur maanaam day am aw tur ak jëmm daal ko wax mbir mi day am aw tur ak jëmm internat mel na ni ci njëlbeen am na nu meloon ndax man mi di wax ak yow daana ma indil gone ne ma daa mokkale ci internat waaye bu dikkee ba ma ko gëstoo ñaare wattu ga dafay des man naa am la koy waral mooy daa toog diir bu yàgg jàngut man naa am ñu indil ma gone ne wattu na ci internat waaye bu dikkee bind wenn araf maanaam benn baat bu jub du ko man ndax jàngaluñ ko bind yooyu nag am na ñoo xam ne moom dañoo jël baatu turu internat wa waaye jëmm ji nag dañu ko bàyyi ña ko yoroon moom mooy ñun jëmm man ni ma jànge woon alxuraan noonu lay jàngale gone yi mooy dama leen di jàngal ijji di leen jàngaloo ci àlloo di leen jàngaloo bind ci àlloo itam fas yéene itam ni ñuy jànge doon jàng moo xam ne duñ ko yàkkamti bàyyi la ñaari at wala ñett wala ñeent déedéet moom daal daañu fexe ba li ñuy war ñu koy def waaye nag bëgg nañ bu ñuy mokkale ndax li may wax ne mooy liñ def ci man ma ku may def ma lay def ci yow bëgguma ñu def ci man alxuraan joo xam ne jàpp naa ne wér na mokk na sax na ba noppi ma def ci alxuraan joo xam ne ñaari at ñett mu fàtte ko loolu moom gënalu ma te it jàpp naa ne waratu amit nag ijji bi ban kii ngay jël yow comme ni nan daan def sunu mag ñi daan jàngale ci ijji boobu nga nekk wala ijji comme tan bi sibiyaan la bi kii def sëñ ci ja wala yan ngay jël wala bidaaya am na ci ijji yu bari yoo xamante ni dafa wute te loolu jàngalekat bi mooy xam ne lii moo gën a ne méngoog jamono fi ñu toll waaw yow ban ijji ngay jël waaw man de ijji moom daa mel ni yoon yu ma ci amoon mooy yu ma ci jànge rek waaw nga jàng xam naa bu ma cay soppi daal tuuti leer mooy lu gën a gaaw ndax daanaa gis loo xam daanañ ko jàng te mën naa ñàkk loolu mu ñàkku ci gis naa ne léegi mën naa ñàkk loolu nag laa cay génne waaye teewul façon ijji bi nag sukkandiku mu ci ab téere moom man li ma jàngoon ci laa sukkandiku di jàngale ijji te rëccu ma ko ndax gone gu ma jàngal ñetti weer ñeent maa ngi gis ne yaa ngi fari ijji waaw kon man jàpp naa ne la yoonu ma jël moom am na solo waaw xam nga ay borom xam-xam ñoo bind xuróofil ji ba xam ne nii ku ko ni jaare xale bi dina kii ndax du xale yëpp nga mën a jaare la xañ ne ci côté boobu waaw bu fekkee yow sa kii bopp la loolu it maa kii bopp sax li ma jub mooy ni ma jànge woon la bëgg ni ma jànge woon waaw na ma jànge woon la bëgg wax du maa ko fent daal léegi ñu ñëw ci daara ji waaw programme mu daara yi sa daara nan ban programme nga yor nan ngay jàngalee xale bu dikkee ba bët di set ba muy tëdd nan la ci yan condition lay nekk ak yan programme waaw programme yi mooy
gone moom bu dee gii door a dal li ngay def mooy boo xëyee di ko bindal mu war a tàmbali nga ko ba siin miim loolu arafu muy jàngale bu ko mokkalee man koo dolli beneen araf mu dolli ko ci maanaam bu ñu xëyee 9h la ñuy maanaam bu dee fajar gi waxtu wi ñu baaxoo yeewu nga xam ne mooy wi ñu gënal ñu ko yeewu mooy 5h la gone yi tàmbalee jàng 5h la ñuy tàmbalee jàng bu ko defee bu ñu jàngee ba 7h muy ñaari waxtu mooy waxtu wàcc wi waxtu bind lañ fiy jàng maanaam ñi nga xam ne ñuy jël bind moo xam juróomi bind la moo xam juróom benn moo xam xaaj si mun moo xam lu ma doon waxtu woo ci lañ koy tari buñ ko taree moom dañuy wàcc buñ wàccee 9h la ñuy duggaat 9h buñ dikkaatee li ñuy tudde raxas am ñu koy tudde wet am ñu ko tudde àlloo loolu la ñuy jàng te mooy isib bi nga toll ak bi ci topp nga boole ko tari ko bu ko defee boo taree loolu xëy na diggante 9h ba midi jàpp 1h waxtu woo ci lañ koy tari buñ demee ba 1h jàpp tisbaar ci la ñuy wàcc waxtu woo buñu wàccee takkusaan la ñuy tàmbaliwaat wala 4h gën jaa teel jàpp takkusaan buñ dikkaatee li ñuy tudde nafar mooy li nga weesoon bu yàgg nga jukki ca loo nga ca mën a jàng moo xam isib la moo xam sumun la moo xam la ca tolloog la nga mën a mokkal loolu nga cay jàng su ko defee anam googu daal la ñuy jàngale bu ko defee buñ defee loolu avant timis ñu koy tari ko wàcc bi timisee itam ñu jëlaat bindi suba yi def li ñuy wax doxal bind programme boobu daal mooy bi ñuy jaar waaw moom bi nga xam ne moom ci la ñuy jaaral gone moom fii bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy wax ne boo nekkee ci daara ji ñetti at wala ñaari at da nga mokkal ak yooyu waaw loolu de xam naa damaa jàpp ne ki koy wax moom xëy na njortam lay wax ak bëgg-bëggam waaye du lu muy dogu moom ndax moom mënut a dogu ci ne diw dana mokkal ci nangami at waaye nag gone moom mën naa jàng alxuraan ci ñetti at su ko mokkalee mën na koo mokkal waaye mokkal du mokkal gu sax xam nga mokkal day ñaari façon gone gi mën naa mokkal alxuraan mën koo tari nii waaye nag saxagut ci moom ndax da koy door a mokkal ci at mi loolu gone mën na ko def ci ñetti at moom bu yàlla dogalee xelam neex waaye ngën jaam wér daal mooy ñeenti at jàpp juróom moom gone war na cee mën a mokkal alxuraan mokkal gu wér mokkal goo xam ne gu saxal ndax mokkal na ko tari na ko lu jege at moo xam ne ma ngay tari juróom yi si ma ngay beqi loolu nag boo ko defee moom te sax ca mën naa sax ci yow am maa nag ñetti ak ñeent nga mokkal moom man bokkuma ci ñi koy wax waaye nag am naa pas-pas bi moom am naa yéene am naa bëgg-bëgg bi waaw am naa yéene ci moom waaye du ma ko dig kenn nag waaw jërëjëf mbokk yi ni soog a dab ci sunu site bi ñuy wax Waarwi TV ci sunu émission bi ñuy tudde kaddu daara yi tey ñu ñëw fii ci kër sëñ Ñaan Diop ngir ànd ak sëñ Jiili Diop di jàngalekatu alxuraan ba noppi di imaam yi tamit wax dëgg yàlla ñu fekk ko ci daara ji mu nekk ci léegi sëñ Jiili yow di nga bind fii kaamil xale yi dinañ bind ñi mokkal wala duñ bind waaw xam naa loolu moom sama programme la boo xam ne daa bokk ci li may jàngalee man donte nag daara ji moom daaw lañ ko sos at la amagun kon nag yaakaar naa waraguñu àgg foo xam ne mën nañ ne diw mën na fee mokkal bind waaye nag ñi ngi jàng bind am na fa ñuy beq it nag am na ñoo xam ne bi ñu fi ñëw dañu fa indaale ak miin ñi indaale fi mokkal ñooñu dañoo ñëw kon ni seen beq kon am na fa ñoo ñu ngi beq te ñooñu fas nañ yéen ñu bind kaamil kon programme bokk na ci moom mokkal alxuraan ak bind ko incha allah ñoom warsa ngay jàngale wala xaas waaw warsa laay jàngale itam warsa laay jàngale waaw lan mooy illa ji loo ci tàmm waaw illa ji moom mooy rek sàmm noonu dëkk bi xëy na li ñu tuddee doon dëkk bi dama jàpp warsa cee bokk ndax gis naa ne suñ mag ñi moom lañ doon jàng sëriñ bi it mel na ne mbind yi nga xam ne moom lañ gis muy bind yëpp ci warsa la koy bind kon jàpp nañu warsa moom bokk na ci ndono yi nga xam ne man jàpp naa ne waras na koo sàmm ci dëkk bi donte nag riwaay yëpp baax riwaay yëpp buñu ci jàng wér na waaye warsa daal gis naa ne moom mooy bi gën a sax fii ci suñ dëkk bi bu ma waxut Sénégal gépp sax nag kon man jàpp naa ne loola bokk na ci ma ci gën a bàyyi mooy sàmm noonu li nga xam ne mag ñi daan nañ ko jàngee yow di nga jàngale waale comme jàng danoo gis fii ci dëkk bi côté yi xeetu tajwid ak yooyu da mel ni taxul ñu jox ko àqam dëgg-dëgg yow ndax yooyu yaa ngi ci bàyyi xel wala yaa ngi ci nga nekk ci programme boobu waaw xam naa maa ngi koy jàngale waaye nag aw ci anam gi ma koy jàngale mooy du ma ne gone gi bind booy jël da nga koy tajwid du ma jàngale noonu ni may jàngalee mooy danaa fexe ba maxaariju xuruuf bi lañ ca mën a fexe ba nga ba mekk ci yow mu ne ci yow ndax maxaariju xuruuf mooy li ëpp solo tajwid baax na waaye maxaariju xuruuf moo ëpp solo mooy araf fa ne nga tudd ko fañ ko war a tudd loolu moom bu ñuy saggone gi sax dañuy jéem loolu di nekk ci moom bu ko defee am ma tajwid nag dañuy def semaine bi talaata ju ne danaa dajale gone yi bu ko defee jàng tajwid ñu ànd ak man di jàng bu ko defee loolu day sax ci ñoom ndànk-ndànk teewul nag njàng mi moom dañu koy jàng dañu ko doon jàng ci tari boo xam ne bu gaaw lay doon boo xam ne moom araf yi la ñuy fexe muy génn tajwid bi nag teewul ñi ngi fexe mokkal bay jàng xam-xam nga xam ne ñoom dañu fay ñëw ngir xam-xam ñooñu maa ngi leen di jàngal tajwid bu ko defee dama bëgg gone gi itam bu fekkee dafa jàng maxaarij xuruuf ci biir njàng mi semaine bu ne daanañ ko wan ni ñuy tajwide loola buy mokkal jàpp naa ne dana fekk lu bari na ci moom su noppee la ci du bari waaye nag bëgg naa gone moom dama leen ko wax lu bari bari alxuraan moom buñ koy mokkal dañ ko war a mokkale ak tajwid ndax noonu nag la wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon nag loolu moom ñàkk koo jàng moom jàpp naa ne te man ko ak càggante la moom wax dëgg yàlla léegi ci kanam tuuti nga indi lu benn xale mu taril lu tuuti alxuraan incha allah yéen naa mën nga koo préparé ki mu war a doon ñu tànn ko kan la waaw Cheikh Mbacke bismillah ñëwal acca kon Cheikh Mbacke ñu jege si bu ko defee moom mu ñëw jàngal na tuuti ay ayat alxuraan léegi balaa ñëw ñu indi benn laaj boo xamante ni day jëm ci maanaam jàngalekat bi tamit war naa doon suñ ci ku xam ilmu nafsi ñi muy jàngal xam nit ku nekk lam àttan ndax xale bi dafa dër kii dafa dotom kii dafa bar
kii dafa leeb yooyu yëpp ci xeeti jàngi leen la kii xelam dafa neex kii xelam neexul yooyu nu ngeen ciy bàyyee xel ci yéen waaw moom de xam naa ilmu nafs moom man xam-xam lu boo xam ne sax jànguma ko waaw waaye nag ni ma la waxee maanaam mbir daal yaakaar naa yàgg ci loolu ñaar fukki at daal loo ko def man rafet naa njort ne war nga caa am xam-xam xàmmee gone yi ndax man yàlla may sutural fukki at ak nangam yi moom seetlu ma ci fu mu amee jafe-jafe ci jàngal gone ba dóor ko bañ de ko jàmbat fukki at yi moom gisuma ko ci moom donte nag ci njëlbeen daan am ndax loolu tamit dafa bokk ci loo xam ne jamono ko indiwoon ay jamono maanaam njàngal yu njëkk yi ñoo meloon noonu maanaam gënoon naa tar donte léeg-léeg nga dégg jamono ñu ne diw rëccale na dóor na xale mu faatu waaye wàññi ko na baax moom par rapport ak bu njëkk ku mel ni man nag loolu moom dañoon na ci man bu yàgg maanaam gone moom maa ngi koy yor di ko leen ko aaye moom waaw bi ci des waaw loolu nga wax da ci yam ak sandarma kay dóor moom waaw waaye moom loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla te jàpp nañ ne gone kii jàngale moom war naa xàmmee gone yi ndax ni nga ko waxee rek kii dër rek ki nga xam ne xelam daa naq rek ki nangoo jàng ki nangoo jàng yëpp bu yàggee da nga leen xàmmee waaw loolu nag jàpp naa ne moom xàmmee gi baax na ci moom nga xam ne yow dóoratoo yow dóor kay dóor moom damaa koy def moom xanaa kay na ma koy defee waaw na ma koy defee laay sàmmonteeg fexe ba gone gi may jàngal ndax dóor mënta ñàkk dóor moom mënta ñàkk état bi da koy aaye de état bi su ko aaye na loo xam ne mi ngi koy def moom état bi li muy def nit moo raw dóor parce que ki ngay fekk ci këram xëy na dafa juum nga ñëw ceene ko yóbbu ak ki nga xam ne leen sa difut dara nga ceene ko yóbbu tëj ko fa nga koy tëj ña fay dugg wax nañ ne kaso bu fekkee fukka fa war nekk ñaar fukk lañ wala téeméer loolu moo gën a metti dóor te ki ngay dóor kee la nga koy def loo la ci gën a bari léeg-léeg jubluwoo ci ngir yar ko rek la ci ëpp ci jaay doole nga koy teg te bu dee donga bii nga yor di ko dóor ba nga koy dóor jubbanti koo taxoon te alxuraan jàng nañ suñu borom digle dóor wadribuhunna alxuraan ko wax jéegi moom daanaa ko def waaye defatuma ko daanaa ko def nag moom xëy na bu ma amee moyen boo xam ne moom moo gën jéng du ma ko def waaw ndax moom jéng moom bu fekkee ne ma am nga ko foo ko tëj ba du daw yàlla ngay suturaal bi fi ñëw le amaguma ko ne koy daw moom amaguma ko jéng de moom war ngeen koo bàyyi moom jéng moom wax dëgg yàlla waaw xam naa jéng de jéng ak kii léegi ñu jël xanaa ñu ëpp ñu doole tere ñu ko ñu bàyyi ko rek waaye dara nekku ci de moom ndax xam nga tax ma dara néew ci bu fekkoon ñi mokkal alxuraan téeméer lañ jàpp na juróom benn fukk yoom ci jéng lañ ko mokkale bu dul woon jéng duñ ko mokkal waaw système bi changé xam nga loolu daa war a yéeg bu njëkk xañ na waaw xale bi mën nay daw di génn ak nangam ak suñ daara bi communication bi waaw yéen a ngi nii léegi seen xale bu réer daanaka balaa mat mën nu mu tudd 5 minutes waaw daanaka adduna bi xaw koy yëgandoo communication nga xam ne xale bi amatul fenn fu muy muccee waaw loolu moom d'accord naa ci mbir moom saabu sabab ba dañee moom la amoon daa war dañu waaw ñi fatwa sax de noonu lañuy daanaka waxtu wu nekk fa ngay fatwa waaw sota bi dina la walaabal fii jóge fi demaat feneen dafa waraaba dëgg la moom waaw kon ñu jox sëñ kii nu mu Cheikh Mbacke sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh Mbacke kon na jege si tuuti a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim innal ladhiina aamanuu wa 'amilus saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulaa خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم